asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci teewaat ci seen jataay bii di joyanti ak leeral waati wolof. werekaan di leen ko defal di ci ànd ak ITV lëkkaloo ceeg kuréelu wàllu wolof. kon nu dikk ci peeñum ñetteel bi, xanaa di fàttali rek ne peeñum ñaareel bi mbokk mi bi muy bind penk pekk la def, nu bàyyi ci xel. kon peeñum ñetteel bi mi ngi jëm ci waaroom wala nga ne waaraam, loo ci wax baax na. ay waaraam nag li ëpp ci ndaw ñi xamatuñu benn bu ci nekk nees koy waxe. kon nu tàmbalee ci wetu càmmooy gi, tàmbalee ci baaraam bu ndaw bi: sànqleeñ, nomboor, diggutu, sànnikaay, dëy. sànqleeñ, nomboor, diggutu, sànnikaay, dëy. kon mbokk yi xam ngeen ne des na nopp ak li ko wër ak li ci biir nopp ak li ci aju, waaye dañuy yem ak yéen fii ba beneen yoon incha allah.